أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki waa jullit yi di leen di siyaar bu baax mbokki yéen ñi safoo di déglu page bi nga xamante ne moom lañ tuddee Nour Light TV ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen ndokkeel ci weeru tëj bi nga xamante ne mooy weeru Ramadan bi di leen baal àq te di leen baal àq di ñaanal suñu Serigne Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah suñu borom yàggal ko fi lool te man ak wér di ko ñaanal Serigne Khadim Diouf ak mboolem njabooti bi yëpp di ko ñaanal soxna yi di ñaan mbokku taalibe yi suñu borom defal ñu wër yokk ko xiwal bu baax a baax a baax ay mbokk yi comme li nga xamante ne noonu lañ koy faralee di waxee saa su ne rek muy que ñun dañ ay taalibe te ay taalibe rek moo ñu war a ñor ndax nit ki tey jii boo ko fekkoon tey mu toog nga ne ko doo taalibe gis boppam waaye en tant que taalibe am na naka nga war a taxawee ndaxte nit bu fekkee ne am nga ko yaakaar saa su ne boo xëyee da ngay xëy di ko liggéeyal bëgg ngir moom rawatina suñu sang bi tam bi nga xamante ne mooy Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah mu liggéey si yoon mi liggéey boo xamante ne képp koo xamante ne da nga di ab taalibe war ngaa góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci lépp loo xamante ne rek mën nga ko yaa xam ci say moyen la wala yaa xam ci say jëf la nga jéem koo jàppale ànd ak moom ci yónni bi nga xamante ne suñu borom yónni na ko ci xeetu séeréer te mu mot ko sikk saa su ne ngeen gis mobilisation bi muy def ak yéen bi nga xamante ne am na ko ci ñun taalibe yi moom lay doxee moom lay waxee saa su ne rek yitteem yëpp day dem ci taalibe yi saa bu xëyee bu yeewoo xelam yëpp ci taalibe lay doon te bu waxee itam aussi moom lay waxee mbokk yi gox goxaan boo dem rek nga gis mu taxawal fa juma gon kooku dafa bëgg ñuy jaamu yàlla mu ñëw ubbi li nga xamante ne mooy établissement Nouroullah mooy benn institut boo xamante ne day jàngale lépp loo xam ne day dem ci kalaama arabe ak kalaama français xamante ne tout tànk yëpp dañuy mën a sakkoo xam-xam foofu ci bépp niveau boo xamante ne mën nañ koo jàng mu nekk établissement boo xamante ne mbokk yi war nañ koo mën a jàppale ci établissement boobu ba mu réussir li nga xam ne la ko bëggee xëy na dañ koo waxee noonu waaye buñ ci jàppee mu dem buñ ci jàppee mu dem ndaxte moom jaral na ko lu ne waaye mbokk yi dañu wax ne buñ la waxee ne yow intellectuel nga dañu wax ne yow jàng xam-xam bu am xam-xam boobu waaye xam-xam niñ ko bëggee mooy nga évoluer ko maanaam nga wane ko jëf ko nit ñi xam ne am nga xam-xam bi waaye boo amee xam-xam di fëgg sa dënd di wan ne am naa xam-xam te jëfoo dara mbokk yi dañuy wax ne xam-xam boobu jëriñul dara kon mbokk yi nañu laxasaay bu baax a baax doon ay taalibe képp koo xam ne da nga doon taalibe Cheikh Ismaïla Diouf wala ngay soppeem nañu laxasaay bu baax a baax ànd ak moom nekk ci ginnaaw suñu Xaadim fas yéene koo liggéeyal bu dëkkam bu sell bee doon dëkk boo xamante ne ku fa ñëw xam ne dëkk bi kat dëkk bu mucc ayib mbokk yi duñu xaar bu ay nit jóge fee duñu ko defaral gon war nañoo fexe ba mobiliser liggéey jàppale suñu sëriñ ànd ak moom liggéey ngir dëkk boobu nekk dëkk bu am développement mbokk yi lii dafa nekkoon ab soññe boo xamante ne dañ ko indi woon di ci laaya biir suñu bopp di ci laaya biir mbokk yi nañ fexe góorgóorlu bu baax a baax te laxasaa yu doon benn ñun taalibe yi ñu doon benn fas yéene ànd di waxtaan ci lépp loo xamante ne luy développé la ñu jëm cee waxtaan ñun ñëpp loolu buñ ko defee mooy suñu sag te mooy suñu yokk di asalaamaaleykum wa rahmatulah